Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunuker FM ñaari waxtu sa ngem ci suñu studio xibaar yi ci kàllaamay ko ci li fi gën a fës. bokk na la gën a fës yi de xibaar des ko dooree ak langue politique ak manifestation bañ nar a amal ca diwaanu Ndakaaru Njaay ñi nga xam ne nag ñooy partisan yu Pastef yi mbayyeeko ci région yi fasantikoo yi nag dañuy daal di dogale seeni bus ci Kaolack itam dañoo daal di rek lànk ne boobule bus du jëm fa nga xam ne rek mooy Ndakaaru Njaay ba tax rek ci buntub Saalum lañ leen daal di dogale wàcce leen ci bus yooyu le ngir rek ñu daal di delluwaat ci biir dëkk bi daa ngeen teewlu ki nga xam ni mooy njiital Pastef fii ci diwaanu Kaolack di Ely Joseph Coly ci yile xibaar. buñ doon noppee daañu wax ak li nga xam ni mooy wàllu wér-gu-yaram secteur bi nga xam ne nag jamono yi ñi ngi dund ay jafe-jafe yu métti rawatina ñi nga xam ne rek ñooy liggéeykat yi ak li ñuy sàkku rek nguur gi respecté seen diggante ak lu ni mel buñ ca noppee daañu wax li nga xam ne mooy njëriñal lii di lem ci yaramu doomu aadama ak li nga xam ne rek moom la ko mën a jural ci ay meññeenteef buñ ca noppee daañu jeexal pàcc ku njëkk gi wax li nga xam ne rek mooy askanu ko mburkaat bu Thiès ñoom itam mer ba fut la ñuy def la ñuy sàkku rek ci njiitu réew mi mooy ni dig yi nga xam ni moom la leen dig rek ñu daal di koy matale ndax atum 2017 la leen waxoon ni daañu leen fexe ba ñu régulariser ngir ñu mën a jot seen i këyitu kër mën a ut fu ñu dugal seen ku njaboot ñaareelu xaaju xibaar yi ñetti ponk la doon xibaar yi biti réew la ñu koy dooree toftal ci xibaar yi tàggat yaram li ëtt yëglekaay yi xëyee tey moo koy bural mbokk yi ponk yàngo bu ngeen taaxi loolu ñu faram fàcce xibaar yi ci Sunuker FM. janook El Ibrahim Ka ci xarala gi kàddu gi bàyyeekoo ci cœur de ville bu Kaolack ni ñu leen ko junjee ci bopp xibaar yi la ñu koy daal di dooree bus bi nga xam ne nag mooy yaboon ñetti partisan yu Pastef les patriotes fii ci diwaanu Kaolack dañu ko daal di rek dogale ca fa nga xam ni moom la ñuy wax Sibassor wala boog li nga xam ni mooy commune bu Kabatoki buñ sukkandikoo ci Ely Joseph Coly mi ngi ñëwaat ak ñun ci li nga xam ni rek moom mooy boobule mbir ba tax rek ñu dogale seenu bus ba naroon a dem ca Dakar bokki ca manifestation biñ nar a amal tey bu ñetti waxtu jotee ca place de la nation Ely Joseph Coly ñu teewlay kàddoom ci micro Junior Cissé. temps yëpp ñu ngi doon dajale xaalis ñun suñu biir fii waa Kaolack pour mën a affréter benn bus boo xam ne mën nañu yóbbu Dakar pour dem fekkee manifestation boo xam ne Yewwi Askan Wi bëgg na ko def tey nag le matin dañu quitté vers 7 heures du matin bu ñu ñëwee nag ba ci sortie Kaolack bi côté auberge Djolofine ci stop bi noonu ci la ñu benn policier arrêté mu jël papier chauffeur bi xool mu ne chauffeur bi ne mu tourné mais avant ça mi ngi nekkoon gars il était en motard policier était en motard léegi bu ñu tourné noonu en fait ñun conseil office la ñu ne ko mais ñun loo tax ñuy tourné en plus moom moo ñu doon escorté les chauffeurs bus bi na ko topp mu jël direction police centrale ñoo xam ne ni que amul benn droit pour def loolu ñu ne chauffeur bi comme ñoo bëggoon taxaw bëggoon ñu créer le problème dañ jël sa temps ñu mën a wàcc effectivement c'est ce qu'on a fait loolu wàcc il y avait 2 dames yoo xam ne dañoo mujjee nekk ci kii bi ci bus bi ñoom biir commissariat central lañ xamante mais heureusement ils n'ont pas été arrêtés dañ leen bàyyi ñoom ñu dellu si Jakarta fekk ñu garage bu mu toll nii jël nañ leen photo ñu ngi nii dem Dakar pour dem fekkee manifestation bi incha allah. xam nga Sénégal lañ dëkk te ci yoon yi aussi les prudents te xam nañ chauffeur yi ñu ñuy jëflante ak policier wala ak gendarme bi ci yoon donc dama jàpp ni que même bu nekkee police en fait borom oto bi dafa manqué ay papier loolu aussi leer ci dafa manqué papier am na beneen nag boo xam ne war nañ ko mën a jëflante ñoom ñaar pour que mu def en tout cas comme le président Macky Sall bu mu toll nii bu ñu ko bàyyi mu nekkee ci li mu nekkee nii du jëmee réew mi ci bu baax moo tax nag ñu mën a wax dañu wax déjà ñu mën a àgg déjà parce que ñun ñii la jeunesse nous sommes avec l'opposition la jeunesse nous sommes avec le président Ousmane Sonko et dinañ def lépp lu ñu mën pour que manifestation bi réussir parce que tout compte fait malgré éventuellement lu ñu arrêté fa ñu ngi ne jëlaat nañu ay auto ñu ngi ci yoon nit di dem.
gannaaw Elisabeth Coly bu Pastef moom Aminata Touré bi nga xam ne rek moom lañ tabb ci liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar moom itam yëkkati ne ay kàddu di rek sàkku ci ñi nga xam ni mooy Khalifa Sall ak ñi mu àndal ñu daal di rek delloo ci seen xel waaye itam xam ni dëkk bi soxlawul li nga xam ne rek mooy ay jàmmaarloo waaye jàmm ak salaam ju mat sëkk la ñu soxla rawatina législative yi nga xam ne rek moom lañ daal di dégmal Aminata Touré ay kàddoom ñu teewlu ko. li ñu bëgg mooy que la démocratie sénégalaise continue à briller ndax nag aussi amuñu benn complexe ci la solidité de notre démocratie exemplaire la en Afrique fii dañu fi organiser ay élections plusieurs fois dans d'excellentes conditions donc nous ne voyons aucune raison pour lesquelles cette tradition ne va pas perdurer bu fekkoon ne ci ay jamono ku ñëw rek ne dama soxla nguur gi buñ ma ko joxul ma taal ko kon defe naa ne président Abdoulaye Wade du fi fekk Sénégal kon defe naa ne président Macky Sall du fi fekk Sénégal il y a toujours eu des oppositions dans ce pays et il y a toujours eu depuis très longtemps des élections transparentes bu ko defee Sénégalais yi doon ay nit ñu am xel ñoo xam ne ràññee nañu muy mag ñi muy ndaw ñi aussi ñu jóg le jour de l'élection woteel ki nga xam ne mooy ki leen doy la démocratie c'est ça la démocratie c'est pas comme disent les Anglais my way or no way mooy sama yoon rek lañ may nangul bu yoon woowu mënul nekk nag ma tas réew mi loolu mënta nekk ak loolu ni ko président waxee am nañu vraiment apaisement la ñu war a jëm na ko sànq ñu waxtaan ak tout le monde ñëpp xel yëpp dal ouverture nag ma nga tàmbalee ci nga nangu li nga xam ne mooy décision de justice. Aji Mbergane Kanouté itam bokk ci li nga xam ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar nekk seen porte-parole ci biir parti boobu la itam yëkkati ne ay kàddu rek di sàkko ci askan wi ñu xam ni ci état de droit la ñu nekk kenn ku nekk am nga droit fësal li la metti waaye itam ñu jaarale ko ci yoon ndax bañ a salfaañe si nga xam ni mooy suñu wàllum démocratie ay kàddoom dégg na ko Cheikh Tidiane Dansokho. Nous avons tenu cette rencontre pour mettre en garde l'opposition. dañoo amal ndaje bi ngir dànkaafu kujje politique gi rawatina waa Yewwi Askan Wi nga xam ne dañoo jóg ngir rek jaxase suñu réew mi niki tey nag nga xam ne sax daal dinañu fas yéene amal ab dox ñaxtu loolee nag waral may woo mbokku sénégalais yi ak sénégalaises yi rawatina jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar suñuy mag yi ak suñu ndaw ñi ngir rek ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy def ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy woote li nga xam ne moom mooy doxu ñaxtu doo fa gis seeni doom yi ñun ñëpp xam nañ li nga xam ne moom mooy xew ci mim réew. Le Conseil constitutionnel a rendu irrecevable deux listes, la liste des suppléants de Benno et la liste titulaire de Yewwi. Conseil constitutionnel nag daal di rejeté ñaari liste li ci mel ni liste Yewwi bi ak liste Benno Bokk Yaakaar waaye ñun nag dañoo respecté li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel daal di amal waaye nag mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje politique bi moom fas yéene wuñ ko respecté benn yoon loolu sax moo waral ngir rek ñu woote li nga xam ne moom mooy révolte ndax ñoom ñooñu nag boo leen seetloo kenn ku nekk rek sa intérêt bopp nga jiitaloo li nga xamante ne moom mooy intérêt askan bi dañoo nekk nag ci réew boo xam ne réewum démocratie la ak njiit goo xam ne dafa démocrate. Et nous les attendons de pied ferme parce que ce pays-là c'est un pays de démocratie. ci Touba la ñuy wutalee ak nga xam ne rek mooy Baba Dieng bokkoon ci leader yu gëm sa bopp moom itam daat na rek jël ay lengeem jébbal ko ki nga xam ne rek mooy ñi di nguur gi di président Macky Sall fas yéene ko jàppale ci élection législative yi la ñu xamal mooy ni rek ñàkk considération bi nga xam ne rek boobu le parti di gëm sa bopp daat nañu koy amal rawatina ñi mu doon àndal nga xam ni ci wàllum parrainage yi sax ba jàppale ne leen ba ñu mën a am li ñu soxla foofu le ca diwaan ba waaye li mu dul nangu mooy ni kenn du rek di ko tuutal ci loo xam ni amul benn intérêt ci moom Baba Dieng ay kàddoom ñu teewlu ko. ku ne xam na ne diirub juróom-ñaari at yi maa ngi doon liggéeyal parti bu ñuy wax gëm sa bopp def naa ci lu nekk ba suñu amee parrainage tey ren ginnaaw yàlla sama jëmm ji moo tax ma yóbbu leen fu sori waaye nag li ñuy wax ne ànd ak nit liggéeyal ko ba benn instant mu war la dañ ko fi faral di gis ma ànd ak sama jigéen ñu baax ñi nga xam ne saa bu ma leen soxloo muy guddi di bëccëg dinañ ñëw wuyu si ma ndax man bu ma xasee engagé wu naa waaye su ma xasee bàyyi naa kon tey ñëpp laa bëgg ñu xam ne tey bis naka tey man quitté naa si gëm sa bopp waaye daal bis naka tey ne ñëpp xam ne tey élément wu Macky Sall la maa ngi si ginnaaw maa ngi koy soutenir ndax li mu def ci Touba ak li mu fi réagir ku toogaat ba xalaat di nga xam ne liggéey na fi fexe ba bu ñu eggee si élection yi kenn ku ci nekk ni nga teel a préparé teel a jug ñu wooteel président Macky Sall mu gañëwaat fii si Touba ndax loolu mooy suñu ndam ndax buñ ko defee kat danañ sigil waa Touba. Suñu Kër FM.
woyal xibaar yi dem ca diwaanu Jaleñ Kaolack nga xam ne askan wi itam dañoo mer ba futu di sàkku rek ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk bile zone ñu daal di rek leen dimbale ci canal yi nga xam ne rek dañoo ubbeeku waaye itam ñu ci bari ci askan wi bu daal di tawee rek day daal di wàll yaan dugg seen biir kër yi ndax ñàkkum curage maanaam kenn du ko wàqi boobaak léegi nag def na ay at yoo xam ne rek yooyu le canal kenn du ko rek upp waaye itam kenn du ci def li nga xam ni moom moo ca war a dem jàngal bi Fallou Galasila askan wa yeewoo ci Jalañ Est ci commune bu Kaolack daal di amal ab sitting ngir sàkku ñu daal leen ni wàqil seen canal boobile mag ndaw xale ñëpp takk ay fulaar yu rouge wala tamit sax solo ay mbubb yu xonk cur lépp rek ngir manifester seen naqar ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi nekk ci nawet bi Amadou Siré Bari moo yor seen kàddu situation boo xam ne dafa xaw a métti ñu ngi koy dund nag depuis ay année yu wees mooy canal bi nga xam ne yéen a ngi koy gis mu nekk canal boo xam ne mun nañ wax ne ndox mi nga xam ne moom mooy jógee Kaolack yëpp normalement si canal bi la war a jaar donc canal bi dafa nekk canal boo xam ne dafa fatt amoon na ay jamono su nawet di jub si day am ñoo xam ne dañuy ñëw wàqil ñu canal bi tonni mbalit mi su ko defee su tawaan suñ toogee ñaari fan dinañ mën a génn suñ bund kër yi toog mais ñaari at a ngi nii canal bi dafa bouché maanaam dafa fatt am ay mbalit ba fees del ndox mi mënatul jàll taw bu tawee ba pare ñun dañuy toog une semaine duñ mën a toog suñ bund kër yi mu nekk situation boo xam ne bu ñu naqaru la nekk situation boo xam ne métti bu métti lool boo xam ne ñu ngi koy dund te soo xoolee fii koñ bi ay mag ñoo fi dëkk ak ay xale ñoom ñoo ci ëpp ñu fi dëkk soo xoolee aussi ay daara bëri nañ fi buñ sukkandikoo ci seeni kàddu ñoom askan boobee di yeewoo ci Jalañ Est ñi ngi àddune boobu lekk naal ay jafe-jafe yu métti leen di teg maire Guèye daa métti lool ñun xam nga lu ñu gën a yëg coono bi sareeti mbalit lii lépp sareeti mbalit moo ñu ko yóbbee ker dama may dem service lu mat fukki sareet ak juróom jàpp nañ ko fi barke mbedd bu dee ñu indil xar mu dee ñu indil fas bu dee ñu indil dégg canal daal defuñu ni dara ñun daal ñun baa ñu teg baa daal ñu teg sama sët bi ñuy wax suñ Babacar turam yàllaa ko wañ dem na ba nuur ñu seppi ko ci canal bi te ñun suñ sët yéen ñoo gën a sonn ndax nawet bi coono la lekkutuñ lekk gu baax naantuñ naan gu baax xam nga salte boo ci nee moom doo wér dala yokk coono rek dañ indi feebar hôpital bi ñaari fan ñett ñu dindi hôpital jënd kay dafa métti sitting bi ni mel ñu amal ko ci jàmm waaye askan wa nga xamante ni ñoo yeewu foofee ci diwaanu Jalañ Est ne dàquñu sax gën a yokk seen loxo bu fekkee ne autorité yi dañ leen a tànqamlu ñun ñoo ngi artu ñi nga xam ne ñoon nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy municipalité bi parce que aussi ñun tamit si dëkk bi lañ dëkk li ñuy wax mooy lii nii suñ ci amul satisfaction buñ demee ba nar a génn ji ëllëg ndox mi sonal ba ñu nar a génn dinañ génn jàkkaarloog ñoom si tali bi ñu ngi siy interpeller le gouverneur de la région ñu ngi siy interpeller le préfet du département bi ñuy jeexal seeni kàddu ñoom askan way yeewoo ci Jalañ Est di sàkku ci autorité yi ngir ñu lotiseel leen benn parti bu nekk foofee ci seen quartier boobee Fallou Galasila gannaaw fi nga xam ne rek mooy commune bu Kaolack dañuy dem ci département bu Foundiougne commune ba ñuy wax Kër Samba Gueye nag ak dëkk ba ñuy wax Kër Njànku ñoom itam ci seen ziara annuelle bi ñu doon amal rek daal nañuy fësal diwaan ba la nga xam ne rek jot na ko ñàkk muy ay doléances yoo xam ni jébbal nañ ko délégation ba fa teewoon rawatina lu mel ni ñàkkum courant yoon yu baax ba ci sax poste de santé bi nga xam ni ba mu fa nekk ak léegi yàgg na ñi nga xam ne nag ñooy délégation bi nee nañ daañu def seen lay kàttan rek ba di électrifier li nga xam ni mooy boobule village fii ak ay fan yu néew bu la xamandoor ci yaatal gi mu bokk ci département bu Foundiougne ci commune bu Kër Samba Gueye village bi di Kër Njànko daal dinañu nag màggal seeni ziara annuelle bu ñuy amal at bu yàlla sàkk nag bi la yoon nekk rek fanweeru at ak benn ci teewaayu maam Assou Diané bi nga xamante ni ñëwaat na ci li waral boobule ziara. yàlla dafa dogal ñoom dañu jokk si tarix Cheikh Ahmad Tidiane mais seen wasila waa kër maam Khalifa Niass la waa kër maam Ablaye Niass ak waa kër maam Baye Niass léegi nag yàlla dafa dogal mag ñi bi ñuy sajjee dëkk bi buñ demee ba nga xam ne léegi ceebet jot na nawet bi jublu si ñoom jamono boobu dañ doon déplacé wu fii di dem ba Kaolack buñ demee fekk fa sëriñ ba biñ ko defee ba jëmi jamono sëriñ bi si boppam maanaam buñ fay ñëw xolom sedd si loolu mu leen léegi ren danaa leen may man ma déplacé wu ñëw fekk si leen foofu ngeen woowaa tund wi ñu ñëw ñu def ñaan ci nawet bi def si jàmm yàlla yokk def xéwal ak barke kii roon seeni kàddu sax moom dal dina prox ndollu ngir rek wax jafe-jafe ya nga xamante ne boobu la dëkk ñu ngi koy jànku wanteel dafa jot état gestu ñu jàppale ñu li ñuy gën a soxla actuellement mooy courant lañ gën a bëgg comme ni ko yeneen dëkk yëpp amee deuxièmement bi yoon ñetteel bi bëre bu fajukaay ñeenteel bi soxla nañ suñu forage boobu boo xamante ni même jeunes yi nga xamante ni ci dëkk bi la ñuy noor demuñu fenn bu nawet bi pare ñu def seen maraîchage pour noor bi jigéen ñi tam bëgg nañ ku leen jàppale si wàllu finance. gannaaw nag ba ñu waxee seeni doléance ci kanamu autorité yi nekk ci commune bu Kër Samba Gaye délégation officielle bi sax ci noone la ñu fël kaddu gi di xamle ne rek fan yële rek ñu jëm dëkk boobu dina am lii di courant
ci teewaayu Mouhamed Niass. am na promesse boo xam ne joxe naa ko ba pare courant balaay tam xarit nga wax bugg naa balaay tabaski incha allahu rabbi bisu yàlla andi poto yi dinañ wàcc bu neexee suñu borom. kon incha allah poto yi na ñëw incha allah balaa tabaski na takk bu àndee dogalam yàlla incha allahu taala liñ fasoo wax liñ fasoo def duñ ko wax. mbooloo bu takku ñoom ñoo dem rek fekkee ji ziara annuelle bu ñu amal ca kër Ndianko nekk ci commune bu Kër Samba Gueye ci département bu Foundiougne dem fekkee ji rek fanweer ak benn édition ba nga xamante ne ñu ngi koy amal boobule bëccëg sax ñu dal di ko jagleel rek kii di Serigne Amadou Dem bu Sokone rax si dolli El Hadji Ousmane Sakho bu Fass Thiako. suñuy kër FM. Bourama Ndour wayal xibaar yi wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram gannaaw bu fukki simili ak juróom booto ci ñaari waxtu rek ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu wi ni mel daat nañuy décrété waat ñetti fani geraw yoo xam ni dañuy banque seen yoxo duñu faj waaye itam duñu recevoir li nga xam ni rek mooy ay urgence ndax li ñuy sàkku mooy ni nguur gi respecté wul benn yoon engagement yi nga xam ni jël na ko ci agent yi liggéey ci santé publique bi bu ñu sukkandikoo ci Ngoma Ñaa di seen porte parole li muy bëgg rek mooy ni lii di nguur gi mu respecté accord yi nga xam ni jot na ko signé rawatina ñi nga xam ni rek ñooy contractuels yi Ngoma Ñaa ay kàddoom ñu teewlu ko. ci benn mouvement de grève bi ñu nekk si état wooñu bi ñu état woowee ñu toog on a signé un protocole d'accord ñëpp xam nañ ne mooy lan ñu dem ba weer bi dee ñu constaté ni lépp lu ñu waxante woon ak état signé ko état daanaka mun naa leen ne 1/10 la si def ndax tey bu fekkee dañoo toog ne négocier wuñu par corporation dañuy négocier par hiérarchie mooy ku nekk am nga hiérarchie kon li ñuy négocier bu ak yi génnee dina la concerner ñu dem ba état fay ñu constaté ni état non seulement agent paramédical yi rek la fay ñenn ñi sax lim leen fay daf ko imposer dagg si ay impôts te loolu yëpp waxoon nañ ni vraiment nous ne voulons pas des augmentations imposables lépp li ñu lay fay dañ la koy fay buñ si dagg benn impôt beneen bi mooy agent administratif yi nga xam ne tey dañoo bokkoon si négociation bi aussi on a constaté que état daf leen tëb fayu leen les chauffeurs bi état tëb leen li ñu gën a métti nag mooy les contractuels des hôpitaux des établissements publics de santé yi nga xam ne tey ñoom ñooy sunu base te bi ñu toogee si négociation bi le président Diomaye est là ñu constaté ni weer bi non seulement dee na fay ñu contractuels yi envoyé wu ñu xaalis si hôpitaux yi pour ñu fay contractuels yi mais comme nag ñun dañ ñu bëgg a toroxal ñun ñu jël suñuy responsabilité wan ñi nga xam ne dañoo waroon fayeeku que lii naqari nañu façon naqari boo xam ni jaral nañu sax ñu tegg li texte yi wax fédération bi nee nañ dañuy def grève générale sans urgence sans service minimum ba ñu régler problème bi fay contractuel. wérgu yaram ba tey mu nekk loo xam ne rek ñu bari dañu koy jëfandikoo waaye itam nekk na loo xam ne rek lu jafe am la muy lem bi nga xam ne àdduna bi yëpp dañu koy utiliser mu nekk ay meññeef yoo xam ne rek mi ngi bàyyeeko ci li ñuy wax yambu ñu bari nag di ko utiliser moo xam dañu koy def sirop wala sax dañu koy dufal ci seeni infusion jàngat bi ci biir Sunuker FM. mbokk yi dalee nag jàmm seen xibaar yi ñeel wàllum wérgu yaram tey nag ñu leen indil njariñ bi nga xam ni moom la lem am mu nekk loo xam ni askan yu bari dañu koy daal di jëfandikoo ci seenu togg wala sax bu ñu dee def li nga xam ni mooy ay tisane lem nag bari na ay façon am na ci yoo xam ni day jugee ci yu ñu wax ay fleur yenn yi di jugee ci wàllu lu ñu wax lavande bi ci topp mooy bi nga xam ni mooy jugee ci yamb yi biñ ci gën a jëfandikoo nag mooy bi jugee ci yamb yi ndax ay ferñeent yamu làmboo dina tax rek lii di yaramu doomu aadama gën a rajeuniru maanaam mu delloo ko xale lu ni mel nag ay atangi nii ñu koy jëfandikoo antioxydant yi nga xam ni nag moom la làmboo bokk na ci bi ñuy wax flavonoïde bi nga xam ni rek day daal di faj lu ñuy wax ay cellules maanaam der yi nga xam ni dafa dee ci biir yaramu doomu aadama di ko jëfandikoo saay su nekk dina raxas lu bari ci sa biir rawatina ñi nga xam ni dañuy amee lu ñuy wax grippe maanaam yaram bu fasu boo ko dee jëfandikoo ci sa wàllu karaw itam dina tax mu nes-nesi waaye itam di ko aar ci jant bi nga xam ni lu ci bari day damm karaw yi nit ki noo koy jëfandikoo nag danga koy faral di boole lu ñu wax diwlin bi bàyyeekoo ci olive moom lem tamit boo ko dee jëfandikoo nekk na benn remède thérapeutique rawatina li nga xam ni mooy suñu wàllu taar moom lem propriété yi mu àndal tax na boo ko dee jëfandikoo sa der du wow te dina ko jox éclat bu mucc ayib leneen loo xam ni rek lem
itam dina ci faral di dugal ay ferñeentam muy day hydraté waaye itam di cicatriser maanaam di faj ay góom te ñoom maam moom lañ daan jëfandikoo la ñuy wooyee gelée royale bi moom day daal di rek defar li ñuy wax anti âge muy ay ras-ras lii di pollen bi nga xam ni mooy lem bi bàyyeekoo ci fleur yi day gën a dëgëral lii di ay we waaye itam ak karaw ba ca mujj rek mooy li ñuy wax propolis bokk ci xeetu meññeef yi nga xam ni day bàyyeekoo ci lem day daal di rek raxas lu baree bari ci biir organisme doomi aadama mu ngook mbokk yi li lañ leen indiloon ci seen page santé di leen ñaanal kenn dalug jàmm. leneen ci xibaar dañuy dem ba diwaanu Mbour 4 extension nekk ca diwaanu Thiès ñoom itam askan wa gannaaw ay dikk yoo xam ne rek moom jiitu réew mi diggoon na leen ko ci atum 2017 na dana leen fexe ba ñu jot seeni këyitu kër lu ni mel boobaak tey nag def na ñeenti at ñi ngi koy xaar ba léegi gisuñu ko dégguñu ko ba tax sax ay sommation yu leen daal di indil tax ñu daal di rek def ab marche pacifique di ñaawlu lu ni mel ñu toll rek ci ñaari junni ak ñeenti téeméeri yoo xam ni dañ leen a nar rek génne ci seeni kër ñi def lu ni mel di waa Descos bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne nag mooy Ibrahima Diallo bokk ci collectif bi sàmm yooyu le njaboot ay kàddoom ñu teewlu ko. depuis 2017 ba léegi ñu ngi xaar déclassement wu Mbour 4 pour que ñu mën a régulariser suñu kayit ñun nag yàgg nañ fa parce que depuis 97 ñu nga fa 98 19 ba à un certain moment il y a eu un recensement qui a été fait à une partie de la forêt mais yeggul si ñun à notre grande surprise en 2006 ay lettres d'admission commencé génn di ñëw di impact fii nga xam ne ñu nekk nañ fa te on n'a pas été recensé loolu moo waral collectif bi ñu def booba léegi ñuy yéeg di wàcc pour que ñun aussi qu'on nous considère parce que mënuñu déblayer toute une forêt classée ba pare d'autres gens viennent occupé là oo xam ne ñoo fa nekkoon parce que j'en suis sûr que bu fekkente ne c'est une forêt classée boo xam ne kenn dugg fa ak kenn xalaatul di fa dugal lettre d'admission s'ils ont osé mettre des lettres d'admission là-bas c'est parce que la forêt classée a été nettoyée par nous du fàq dëkk comme tout le monde le pense bi mu fa nekkee ba nii ma leen waxee nii des gens intentionnés des autorités et puis évidemment ñu defar des lettres d'admission balancer ko dans la forêt classée et il se trouve que nous on n'a jamais été recensés loolu moo nekkoon suñu mëbët ñuy wax ba nii ma leen ko waxee en 2017 quand le président de la République a eu l'occasion de venir à Thiès moom ñu bind ko xamal ne ko ñun ñu nga foofu te vraiment dañoo bëgg ko régulariser suñu papier il nous a répondu que bu ngeen tëddee nelaw leen dinaa boole ak gouverneur ak préfet bu Thiès bu ko defee ñu régulariser seen situation boobu ba léegi nag ça fait 5 ans ñuy xaar wax dëgg yàlla on sait que le calendrier du président est chargé ni ñu koy ñaan rek mu jàppale ñu rek tuuti ci temps rek mu gis suñu ndax ñu mën a am fu ñu dugal suñu njaboot. mu nekkoon ay kàddu Ibrahima Diallo bokk ci collectif bi sàmm ñi nga xam ne askan ba nekk ci diwaanu Mbour 4 ci diwaanu Thiès ñaar fukki simili ak ñaar moo bootu ci ñaari waxtu ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi. des koy dooree xibaar yi tàggat yaram dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dansokho. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram des koy dooree ak li nga xam ne mooy éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 ak ñaareelu bëccëg bi nga xamante ne Sénégal mu ngi ko doon jongante démb foofu ca stade Maître Abdoulaye Wade ak équipe bi di Rwanda Sénégal sax moo mujj am ndam mu doon ñaareelu ndamam ci ñaareelu bëccëg bi ñu doon amal Sénégal ba tey mu daal di jël raw gàddu gi foofee ci groupe am bu nga xamante ne mu ngi ko bokk ak kile di Bénin ak Mozambique ba tey programme démb ba dañ cey desandi ak résultat yi nga xam ne am nañ ko Zambie moo door ñaari bal ci benn équipe bi di Comore Burkina Faso daal di daan ñetti bal ci benn ñile di waa Eswatini Cap-Vert moom dafa door ñaari bal ci dara ñile di waa Togo Zambie daal di door ñaari bal ci benn ñile di waa Comore ba tey dañuy desandi ci xibaaru tàggat yaram ak li nga xamante ne mooy Aliou Cissé daal dina koy def démb doonoon juróom fukk ci ay ndam yu muy am gannaaw ba mu nekkee ci bopp équipe bi di équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé daal dina fay am juróom fukki ndam ci 79 match yi nga xam ne joué na ko mu daal ci am fukk ak juróom ñaar ci match nul daal ci am fukk ak ñaar ci ay défaite moom la Aliou Cissé daal di am gannaaw ba mu nekkee ci bopp équipe bi ba léegi ba tey dañuy desandi xibaaru tàggat yaram ak li nga xamante ne moo nekk jongante yi ci ñaareelu bëccëg bu ñuy amal ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations tey ci bu
benn waxtu jotee Kenya dina laaleeg waa Namibie ba tey benn waxtu Uganda di laaleeg Niger ci bu 16h jotee Tanzanie di laaleeg Algérie République du Congo di laaleeg Gambie ci bu 16h ba tey jotee Gabon dina laaleeg ñi di waa Mauritanie ci bu 19h jotee tamit Soudan dina laaleeg waa République démocratique du Congo match bu mujj bi ci poule bu Sénégal Bénin dina laaleeg Mozambique ci fàttali Bénin moom dafa lajj woon ci matcham bu njëkk bu nga xam ne Sénégal moo ko gagné woon 3-1 mu war a jën ak Mozambique te ba tey Sénégal moo nekk ci bopp groupe L bile xibaaru tàggat yaram ñu koy jeexalee ca Europe ca Ligue des Nations bu nga xamante ne programme mu tey jii nii la dëkkee ci bu 18h45 jotee Belgique dina laaleeg waa Pologne ba tey 18h45 Pays de Galles dina laaleeg waa Pays-Bas Irlande di laaleeg Ukraine ci bu 18h45 jotee ba tey 18h45 Écosse dina laaleeg waa Arménie mbokk yi lii moo fi jotoon rus ci xibaaru tàggat yaram di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. jaajëfal ko moom Cheikh Tidiane Dansokho ci xibaar yi tàggat yaram yooyu ne skis ñu dikk ak yéen ci ponk bu mujj bi. xibaar yi ci suñuy kër FM. li ëttu yëglekaay yi xëy tey dañ ci ànd ak Mouhamadou Junior Cissé. dal leen ak jàmm mbaa yéen a nga ca réewub Sénégal niki àllarba gi buñ jiitalul dal ak jàmm musiba bambakumba mën na cee am waral ba yéenikaay yu bari niki tey daal di ciy xëy bokk na ci ñoom La Tribune naan ñu kujje politique gi ñoom ñooñee taxaw nañ temb ngir amal seen mars waaye itamit gën a dooleel démocratie ci jamono joo xamante ni daal dinañ leen di bañal seen liste ci élection législative yu ñu dëgmal yéenikaay bi di Le Vrai Journal naan ñu impasse politique ak crise socio-économique l'heure est grave maanaam ci gàttal foofu rek ñu daal di jiital jàmm ak xel ngir musiba bañ fee am yéenekaay bi di Le Quotidien naan ñu appel bu Yewwi Askan Wi ñu manifester niki tey à place de l'Obélisque fa lay xewee manifestation yi ñoom ñooñee kujje politique maanaam Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ak ñañ àndal nee nañ mu neex nguur gi dina am waaye itamit mu naqari leen dina am ca weneen wàll waa Ousmane Sonko ne lu nu mel dañ koy def ngir rek tere njiitu réew mi Macky Sall xelam xalaat lu jëm ci 3e mandat mu mel ni que ne ñoom ñooñee di waa Yewwi Askan Wi fipp nañ fas yéene génn ci mbedd bi yéenikaay bi di L'As Quotidien naan ak lum ci mënti doon saxaar mi ngi xeeña électricité mi ngi am ci air bi faw rek ñi nga xam te ni ñoom ñoo di responsable politique yi moo xam ku jéggi bala sax ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñu bàyyi seen xel bu baax a baax ci nekkin waa askan wi bañ a taal réew mi nu mel alerte quotidien naan ñu ab inévitable combat de la rue la ñuy am niki tey ndax boo déggee responsable politique wu waa Yewwi Askan Wi nañu waxee faw rek ñu daal di dem ba jeex ca weneen wàllu waa Benno Bokk Yaakaar di woo ñi nga xam te ne ñoom ñoo di Ousmane Sonko ki ñooñom ñu ànd ak seen xel fexe ba jàmm am ci mim réew wa yéenikaay bi di critique naan ñu ak lu mu ci mënti doon Yewwi Askan Wi moom daal dinañuy foqatil seen bopp seeni autorisation ndax ñoom jàpp nañ ne ñu am kook ñu ñàkk ko am mu neex préfet bu Ndakaaru mbala mu naqari ko daañu amal seen marche fële sa place de la nation yéenikaay bi di Buzz bi le jour di artu naan attention faw rek ñu delloo ci xel yi ci xët bu njëkkam bi Moustapha Niass Idrissa Seck ba ci Aminata Mbengue Ndiaye ñoom ñoo ñee di woote di dalal ñii di kujje politique gi yéenikaay bi di L'Observateur naan ñu yeewi jamono ji ça passe ou ça casse maanaam ci gàttal day jàll rek mbala seen bëñ wekkeeku yéenikaay bi di lii quotidien naan ñu tension pré-électorale dëgg lañ ñu dund jamono ji rawatina nikib àllarba tey gi fële sa diwaanu Ndakaaru Bougane Gueye Dany ci biir yéenikaay bi di La Tribune naan faw rek ñu jeexal ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di régime Macky Sall ndax ñoom ñooñee jaay doole la ñuy def te doon ko nangu moom Bougane Gueye Dany ci biir yéenikaay bi di 24 heures di ŋàññi bu baax a baax pataaralu Union européenne USAID ak yeneen organisation internationale yi nga xam te ni ñu ngi ci biir réew mi gannaaw scandale politique yéenikaay bi di Direct News daal dina ñëw ci scandale foncier bi nga xam te ni daal dinañ koy am fële sa diwaanu Almadi mi ñuy xamal ne directeur général bu IPRES ak kii di Mame Boye Diao daal dinañ leen di yóbbu ca kanamu yoon maanaam fa mbaxana doone benn ngir njuñ njaaja ki luuba la ñeneen ñoo xamante ni yóbboon nañ leen fa mbaxana doone benn ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Enquête Quotidien naan crise gi am ci secteur santé bi ñeen ñii di sage-femme yi jamono ji épreuve des scandales la ñoom ñooñee xew-xew yi nga xamante ni dundoon nañ ko fi ñeel mbirub Asta Soxna bi ak sax gone yi nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan fële sa l'hôpital bu Tivaouane tax na ba ñii di sage
sage-femme yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe waaye itamit li nu mel dafa gën a jëmmal jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi am ci secteuru santé bi gannaaw santé yéenekaay bi di Libération daal dinay wax ci faat gi nga xamante ni ñu ngi koy am ci mim réew niki démb fële sa diwaanu Ndakaaru Médina ak Plateau ñaari altercation mortelle lañ fa daal di nemmeeku bokk na ci ba xewee ci diwaanu Médina ay dëkkandoo yi nga xamante ni ñu ngi doon xuloo ci mbirub dàll noonee rek daal dinay tax ba ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Touré ay atam toll si ñaar fukk ak ñeent xaar ba ki ñu duppee Jacharia Camara ay atam toll si ñaar fukk ak benn mu daal di tëdd di nelaw moom moomee di Mohamed Touré daal di jël gourdin daal di koy bojj kii di Jacharia ci boppam bi ba mujjee ñàkk bakkanam keneen koo xamante ne ñàkk na bakkanam ca diwaanu Ndakaaru rawatina ca diwaanu Plateau mooy ab taximan boo xamante ni daal dinay dóor benn clientam dóor yu métti ba mujjee ñàkk bakkanam loonee mi ngi xewee ci kanamu benn clinique yéenikaay bi lu ñu xamal ni ay boori 20h la moom moomee di taximan bi dafa xuloog ndaw si nga xamante ne ay atam mi ngi toll si juróom fukk gannaaw xuloo gi nag taximan di jàpp ndaw si dóor ko ba mujjee ñàkk bakkanam ci kanamu doomam bi nga xamante ne moom la ndaw si àndaloon mu ngoog ba suba jàmm. cant ak ngërëm ñeen la ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci la ëttu yëglekaay yi xëy tey moo yëkkati jotaayu ñaari waxtu yi ci biir Sunuker FM jaajëfalaat ko moom Eli Birahim mi fare woon ci xarale gi waaye itam di leen sant yéen ñu doon teewlu jamono ji www.sunukerfm.com di leen ñaanal kenn ru jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf. Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com. Compétence, indépendance, crédibilité, juste pour vous. Sunuker FM, la première radio africaine à Los Angeles. Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com.